waaw sama gaay bismillahir rahmanir rahim nu na len ndeysan ba ñew duggu ci fekk fi borom jaga ñaaw ndeysan sama gaay koku moy ngañ seen waaw ndeysan neena la kérok mo jël fim la koku ngañ seen borom jaga ñaaw ngañ seena lu baw jën borom jaga ñaawalu baw jën